mbokk internet yi ñu ngi leen siyaar bu baax a baax di leen wax ngeen daal jàmm sur sport 221 kuy gan ci page bi ñu ñaan la rek nga abonné nga activer cloche bi bu leen ko defaatee nag di liker vraiment c'est très important bu leen neexee aussi di bàyyi seen ay commentaires. xibaar yi dañ koy tàmbali ak suñu gaynde jigéen ñi nga am gu ñaar fukki at jàppale ñi ngi doxal ci li ngeen mooy tournoi IFOA bi kon ñoom dinañ amal seen final nag ci mercredi bi comme ni ñu ko fësalee face au Bissau Guinéen match boobee dinañ ko tàmbali à partir de 19h GMT. léegi lépp yemb na national imbi jeex nañ seen ay championnat kon xam nañ juróom benn club yi am nañuy accéder ci Ligue 2 bi ñu mën cee lim ASC Cambérène AS Kaffrine Gazelle FC Étoile Lusitana AS Saloum wala boog AS Bambey. Victor Osimhen buy soxandikoo ci kayitu xibaar yi moom dafa amay gaañu loolee mooy tax dina uute seen match yi am solo yi am ne voilà ndam dong de moo leen war ndax Nigéria ñaari match nul la tàmbalee seen ay jonte dinañ ko amal jàpp leen contre Afrique du Sud ak benn waaye attaquant napolitain boobee dafa amay gaañu ek sax buy soxandikoo ci Fabrizio Romano dina toog ñeenti semaine laata muy wér ek kookee di Edmond Tassoba mu delluwaat nag foofee ci dëkkam du Burkina Faso ñu teeru ko sargal ko bu baax a baax ginnaaw gi ba mu amalee doublé muy Bundesliga ak Coupe d'Allemagne. ek mën naa ne xibaar bi ñu bëri moom la ñuy waxtaanee ce mardi 28 mai mu doog ci kookee di Samuel Eto'o seen ministre ak kookee di coach su Belge bi mooy Marc Brice lenn dong la mooy kookee di Marc Brice xam ngeen ne dañ ko fal waaye Samuel Eto'o yéegul tindul ci noone ministre bi kat moo fa jaar tab bu ko nekkat mooy yor les Lions indomptables mu remplacer Song kookee di Samuel Eto'o nag lenn dong la defoon mooy que mu wóolu ko foofee ci fekk fu ñu amal ndaje waaye ministre ba kat moo fa ñëw bu ko defee kat ndaje boobee bañ a am ci noonee jàpp leen Samuel Eto'o leen dong la Marc Brice mooy que bés bu sa tànk kat génnee fii xamal ne voilà doo yore di suñu sélection. ñoom ñaar ñu wecconte ay kàddu Samuel Eto'o dem ba naan ko sax man mas naa doon entraîneur Belge bi lim ko tontu leen dong la 3 semaines dong de moom nga duré foofee ca Turquie kon carrière bu gàtt lool waaye nag liñ fësal ci këru xibaar buy soxandikoo ci RMC Sport kookee di Marc Brice nag Samuel Eto'o da koy mujjee dàq kon nuñ ko fësalee ci këru xibaar yi. kon ki nga xam ne moo ko utu nag doomu Cameroun ne mu iyoo ci Martin voilà Mpaye la comme ni nga fësalee jàpp leen bu baax nag. tàngoon na jër ci Samuel Eto'o ak seen ministre boobee waaye nag li leer ba leer Cameroun bu moyulkat FIFA mën na ko teg ay daan ndax xam ngeen dañuy tere loolee di ingérence état amul sañ-sañ ji dugal loxoom ci doxalin li nga mooy fédération xanaa ci kaw ka ñu indi leen dimbal foofee dong lañ leen soxlawee. ñu àddu as lëf ci euro bi nga xam ne léegi mu yegg see équipe yaa ngi fësal seen ay liste jàpp leen bu baax kooki di Sanchez nag moo def surprise mu fësal listam foofee ci Belgique waaye boolew ci kookee di Courtois bi am na ay gaañu sonal na ko ci saison bi peut-être daanaka voilà il n'est pas compétitif ba tax na kat mu mujj kaa zappé contrairement à Axel Witsel bi nga xam ne mi ngi ci Atlético Madrid wane boppam moom mujj nañ kaa wóolu de même que certain meññee bi nga xam ne gëmewul ko woon réaction bi kat la amal ci ay réseau bu fekkee nag course bu Dortmund bi nga xam ne jàpp leen bu baax samedi bii lañu war a amal jëwante ci li ngeen mooy final bu Ligue des Champions bi contre les Merengues moom nag mu ne lu nekk mën naa xew. kon moom meen mooy Edin Terzic ci ay kàddu mu ne vraiment nag Real nag voilà faw nag seen série boobee mooy que 8 matchs yi amuñu défaite faw mu dakk ek ñoom ñeen mooy Dortmund ñoo fa war a jaar kookee di Harry Kane ci li nga mooy Global Shock Award bi am doon nañ jagleel joueurs yi gën a xarañ yi wala boog acteurs yi gën a ràññeeku ci saison bi ci noonu Harry Kane moom mooy meilleur buteur sans surprise Xabi Alonso meilleur entraîneur Kylian Mbappé à la grande surprise générale nee nañ moom mooy meilleur joueur ñoom loolee lañ wax ek jàppaleen ba kon mooy utu kookee di Erling Haaland foofee ci Espagne ñi ngi fësal li nga mooy Liga 2 bi xam nañ seen promis Valladolid bi nga xam ne jàpp leen Ameth Ndiaye Diédhiou fa lay doxal ñoom kat yéeg nañ ci Liga bi kon ñu ndokkalekat l'international sénégalais boobee. ca Barça nag ñu wax as lëf seen ay xibaar Mundo Deportivo mu fësal nekkoo kii di Frenkie de Jong ak waa Barça amalagu ñu benn déggoo nag liy soxal renouvellement de contrat mu mën fa wéyle. Mundo Deportivo fësal xibaar bi équipementier bu siiw bi nga xam ne mooy Nike xam nga ne dafa lëkkaloo ak Barça contrat boobee léegi mu jeex ci noonee nag ñu ngi seqal waxtaan club catalan boobee bu ko defee ñu mën a wéyale seen lëkkaloo boobee ek nag buñ ko renouveler nag ndar nañ leen fay lu mat 150 millions d'euros ci ay koppar ek kookee di Hansi Flick moom li mu bëgg nag mooy que mu indi ki bu yees ca Barça bés bu fa ñëwee fi ngay xaaree mu matale ko
le Grand Barça comme ni ngay wax jàppaleen ba moom nag benn mébét dong de moom la muy soxandikoo ci Mundo Deportivo mooy mu recruter ñaari nattangoom allemand yeen mooy Florian Wirtz wala boog Jamel Musiala ek nag jàppaleen kookee di Hector for Barça ñoo fësal xibaar bi moom nag ñoom ñoo ko formé benn arrière droit pour rappel mu am fukki at ak juróom-ñaar dafay wéyle clubam boobee ba 2026 comme ni nga ko fësalee. pour rappel Savic moom moo ko lancé comme ni nga ko fësalee jàppaleen bu baax amal na nag fukki match yi nga xam ne joŋante na ko ci fukki yooyee amal na 3 passes décisives beneen jeune bi wane na boppam toujours ca Barça muy Lamine Yamal. Liga dañoo fësal ci këru xibaar nekkat moom lañ tabb ne mooy joueur bi gën a ràññeeku bi nga xam ne voilà matalagul ñaar fukki at ak ñett mooy ko U23 et que ñu ngi fësal kookee di Jude Bellingham moom mooy meilleur joueur de la saison en Liga avec 19 buts mu amal 6 passes décisives vraiment mérité. Relevo ci ay xibaar mu ne plan bi nga xam ne Real Madrid moom la bëgg nas du changer benn yoon dañoo bëgg nag kookee di Alphonso Davies waaye nag dinañ xeex boo xam ne dina leen may ñu am bi nga xam ne benn prix bi nga xam ne du cher lool seen ab gafa bu ko defee ñu mën ko jëlee ca Bayern. Toni Kroos mu ne nag vraiment nag am na mbetteel ba mu doon gis voilà nag doomam bu jigéen bi di jooy ci samedi benn génn na ci ba mu annoncé ne kat dafay jël retraitam boobee moo newoon mujjeelu jiwanteem ndax jàppaleen bu baax kat ba mu fësalee xibaar boobee ca njabootam kontaan nañ lool ek doomam bu góor bi sax waxoon na ko ne loolee daf fi amee waaye li leer ba la ñoom bëggoon nañ kat mu wéyli. dañuy desandi ci Espagne kooku di Mason Greenwood clubam boobee di Getafe nee nañ kat moom moo fa gën a ràññeeku kon moom mooy meilleur joueur de la saison comme niñ ko fësalee ek nag fa fay ci Angleterre jàppaleen bu baax lii nga xam ne mooy team of the week bi nga xam ne nee nañ fan si ñoo ko amal. kon ci cas yi sans surprise yi am kii nga xam mooy Raya ci défense bi nag ay mën naa ne Gunners ñoo fa ëpp muy White Saliba Gabriel un certain Arnold de Liverpool ci milieu bi nag voilà mën naa ne c'est logique Palme De Bruyne Rodri Foden ca kaw am nañ Watkins ak Erling Haaland. buñ soxandikoo ci Fabrizio Romano jàppale ba technicien italien bi am na doonoon na adjoint bu Pep Guardiola mu dem ca Leicester wane kat xarañteef bu muccaay bi yéegaleen ci li ngeen mooy English Premier League bi moom kat voilà dafay utali foofee ci Chelsea dafay utu nag kooku di Pochettino ci noonee voilà dina xaatim nag contrat buy dem ba 2029 avec les Blues comme niñ ko fësalee ek nag c'est officiel. kii nga xam ne mooy Timo Werner dafay desandi foofee ca Tottenham ndax Leipzig danañ ko abalaat une nouvelle saison ak benn clause d'achat bi nga xam ne voilà nag bés bu ñu bëggee mu desandi fa dinañ teg koppar yi fay ko club allemand boobee ñu xayma ko ci 15 à 16 millions d'euros kon contrat boobee dafay dem ba juin 2025. bu fekkee course yi ñenn yaa ngi dem ci yenn ci ay club waaye aussi am na club yam ñi ngi na si pexe laata mercato d'été bi ci noonee jàpp leen club bi mooy West Ham de Lopetegui bëgg nañ dooleel seen ab défense dañuy utali ci Brésil seexal waxtaan club boobee di Flamengo bu ko defee ñu mën leen jaay seen défenseur biir mu iyoo ci Fabrizio Bruno naan 28 ans la am waaye mi ngi ci woon utali ci Angleterre. ñu bàyyi Angleterre utali foofee ci Italie ñuy wax as lëf li gën a fa seen ay xibaar jàpp leen bu baax. avocat yu club bu Napoli bi de Laurentiis jàppaleen ba ak camp bu Antonio Conte ñi ngi coono nag amal déggoo comme ni nga ko fasalee ndax na fa xaatim na contrat buy dem ba 2027 buñ soxnikoo ci kayitu xibaar yi bëri rawatina kooku di Fabrizio Romano foofee ci France jàppaleen Paris nag signé nañ gardien russe bi muy iyoo ci Matvei Safonov kon club parisien boobee fay na lu mat 20 millions d'euros club boobee di Krasnodar léegi moom dafay ñëw nag uutu kookee di Keylor Navas kon moom mooy doon doublure bu Donnarumma. Paris bëgg ñoo yem foofee ndax ñoom aussi ñi ngi naspee xool ba xam nan la ñuy uutoo kookee di Kylian Mbappé benn ci zone nag lim nañ ko muy Kvaratskhelia bi mi ngi doxal nag foofee ci Napoli noppee nañ da benn offre bu 100 millions d'euros fay ko kat club bu Laurentiis bi nga xam ne jàppaleen dur en affaire comme ni nga xamee waaye buñ soxnikoo ci Di Marzio kat jàppaleen Napoli kat voilà dinañ xam ba xam dina accepter proposition bu parisien yi. moom nee na dafay jël ndogal quitté club boobee di Lens comme ni nga fësalee naam xaatimoon na fa contrat buy dem ba 2027 kookee di Franck Hez dafay utali nag foofee ci OGC Nice. bu fa dikkee nag dafay utale technicien italien bi mooy Francesco Faioli bi nga xam ne mi ngi foofee ci Ajax kon les sang et or comme dañ leen di dépale moom même defoon na fa jéego bu rëy mu qualifié leen li nga mooy Ligue des Champions daanoon nañ sax Arsenal waaye malheureusement dañuy leen di éliminer jàpp leen nag bu utali foofee ci OGC Nice club niçois boobu nag dina fay koppar yu takkukat club bu Nampalys Mendy boobee ci transfert bu Franck Hez.
Franck McCourbian moom mooy PDG bu Marseille li mu wax nag lenn da koy bamtuwaat mooy que voilà Marseille n'est pas à vendre kon kenn jaay ko moom dafay desandi ci club boobu. ñu wéy la xibaar yi 11 africains de la saison 2023-2024 Canal Plus Afrique ñoo amal fukk ak benn jour yem ñoo gën a ràññeeku ci saison bi jàppale nag ki ñooñee nag mën na ngi séntu kenn ci ñoom mu doon Ballon d'Or kan lay doon nag on verra bien. kon 11 bi nii lañ ko tëralee ci kan am nañ William Portier bien wane na boppam lool ci kan bi weesu avec les Bafana mooy ko Afrique du Sud muy Williams défenseur Kosunu Tapsoba Memba des Pistons Hakimi Zingo ci milieu bi Pape Matar Sarr Kudus ek nag ca kaw dañuy am kookee di Aubameyang Lookman ak Guirassy ñaar ñooñee ma mujjee lim nag Ballon d'Or bi mën na bañ a génn ci ñoom ñaar. saison bu ren bii nag foofee ca France suñ gayndey nag brillé ñu dara comme nuñ ko fësalee de même que en Ligue 2. jàngat boobee dañ koy tàmbale kii mooy Iliman Ndiaye bi defoon na saison bu rëy ak club boobee di Sheffield United mu quitté fa nag utali ca Marseille ñu teeru ko tatagal ka bu baax ba clubam de cœur comme ni mu ko waxee waaye voilà nag fi nga doon xaaree matale ko demi une saison en demi-teinte de même que certain Ismaïla Sarr bi xam ne aussi Marseille teg ko ay koppar yu takku jëlee ko foofee ca Watford. mu jugee ci Amiens utali foofee ci Lorient malheureusement kooke di Formose Mendy dafay relégué ak certain Ahmadou Bamba Dieng ci li nga mooy Ligue 2 bi. idem pour les deux portiers sénégalais yi nga xam ne mooy Mori Diaw ak Massamba Ndiaye bem seen club boobee ci ay jafe-jafe dong lañ dundukat mooy que Clermont ak puissance et heure sénégalais yi am ne ñu ngi ci Ligue 2 bi mën nañ ci lim ko ci mën Assane Diossé Issa Soumaré ñoom ñooy champion ak Auxerre Joseph Lopi Ibrahima Niane ñoom kat ñooy deuxième au classement avec Angers loolee dina leen may ñu décrocher seen ticket bi leen may ñu doxal ci Ligue 1 bi loolee c'est positif. côté les Messiens ki nga mooy Lamine Camara bi xam ne gulet mu doxal ci élite française bi jàppale milieu terrain sénégalais boobee comme ni nga waxee il a su tirer son épingle du jeu. ndaxte jot naa doxal 31 match ci 31 yooyee 26 lañ ko titularisé mu dugal benn bii boobee di nga fàtte bii bu rëy lool la nag face au Monégasque waaye ñoom ñoo la jot nag ñaari bal ci benn que jot naa amal 4 passes décisives sans oublier un certain Cheikh Tidiane Sabaly bi am na aussi mu évolué comme ailier. kon jàpp leen 30 match la doxal ci 30 yooyee 18 kat dañ ko titularisé 3 buts benn passe décisive révélation bi nag mooy Pape Amadou Diallo bi dafa jóge ci réserve bi yéeg wane boppam comme ni nga ko fësalee. ndaxte kat 17 mars 9 titularisation mu amal 2 buts benn passe décisive vraiment nag l'enfant de Sénégal boobee wane boppam sans oublier un certain Sadibou Sané vraiment nag mu ñëw ci défense bi indi leen doole waaye dinañ jonte li nga mooy barrage bi nag xëcc pour mën a desandi ci Ligue 1 bi face à Saint-Étienne. kon jàngat boobee ñu ngi koy suqandikoo ci kookee di Cheikh Bamba Sall journaliste foofee ci Télé Football TV et que Yacine Bono Edouard Mendy ñoo terminé en égalité pour le plus grand nombre de clean sheet mooy que jongante ay match kenn mënula dugal lu tollal 15 lañ fësal kon ñaari doomu Afrique yooyee wane nañ seen bopp ci Arabie Saoudite et que à la place d'Aliou Cissé nag ban milieu terrain lañu war a titulariser ci ñi nga xam ne wóolu nañ leen face au Congolais ce 6 juin ndax mën nañ ci nemmeeku ci mën a Dion Lopy Diarra Gana Gueye Pape Matar Sarr Lamine Camara ki nga mooy Pape Ismaïla Sy un certain Nampalys Mendy est-ce que on doit miser sur l'expérience waaye nag ci sama xalaat bu gàtt yéen aussi mën nga joxe seen xalaat nag on espère voir bien nag milieu bi nga xam ne wane woon na boppam ci kan bi naam ñenn ñi wax c'est le passé waaye nag Pape Gueye ba mu manqué face aux Ivoiriens gis nañ fay yi nga xam ne façon na jàpp leen bu baax nag moom mi mooy Pape Gueye ñëwaat na ak nag mi ngi woon di wane boppam ca Marseille pourquoi pas ñu reconduire leen teg leen mooy Pape Gueye Pape Matar Sarr Lamine Camara ñu doxal ci joonte boobee de savoir ba xam el tactico lan lañuy indil comme surprise kookee di Sirène Diaw bi nga xam ne jàpp leen ñi ngi fësal moom kat benn attaquant la bi nga xam ne ñu bëri gis ñu koon waaye moom mooy gàddu loolee di Europa League bi clubam boobee Atalanta de Bergame moom nag am na ay origine sénégalaise naam foofee ci Espagne la juddoo 19 ans la am kooku aussi ku ñu war a bàyyi xel ndax saison bu daaw bii nga xam ne génn nañ ci nag amoon na 23 bi loolee mooy tax Atalanta am wóolute yéegal ko naam doxalul gaa ñeemale foofee xibaar ji leen jaajëfal ba beneen yoon sur Sport 221.